أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu boroom di borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb di su nañ ci kàttaneel ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu mën a ànd semaine bu nekk tey mbokk yi mooy nekk sunu fukkeelu daje ak ñeent fukkeelu daje ak ñeent 44e leçon tey mbokk yi ñi ngi ci fanweereelu xët ak juróom-ñeent 39e page insha allah boroom Laxdari doon faram-fàcce yi nga xam ne moom moo war ci jullit bi mu bokkoon ca fay julli yoo xam ne daf koo faat tey nag mu am lum cay yokk mu ne wattartiibu ak toftale maanaam toftale waaw gi di isnaaful kalaam mu ne ak toftale maanaam baynal xaadiratayni diggante ñaari julli ya di way teew waaw ñaari julli yoo xam ne dañoo teew ñu mel ni dañuy xaddam dem ci ñetteelu bind bi waaw di ñaareelu bind bi ci xët gee waaw loolu waajibun lu war la ma dikri ànd ak fàttaliku ga waaw waajibun lu war la ma dikri ànd ak fàttaliku ga ñaari julli yay way teew mooy bu nekkee ni yàlla dafa dogal julli woowoon tusbaar ba tàkkusaan jot ñaari julli yépp yu teew lañu ci yow nga toftali leen jëkka julli tusbaar ba noppi soogu julli tàkkusaan loolu la wax ni waajibun lu war la waaye ma dikri ànd ak na nga fàttaliku ni yow julli woowoon tusbaar waaye boo jullee tàkkusaan ba sëlmal sa xel doog caa dem booba wëratul fayal tusbaar ja bu dee waxtu tàkkusaan génnagul ñu sopp nga julliwaat tàkkusaan mu dellu ni woo bayna yasiril fawaiti toftaleet diggante way niiwi faat maal xaadirati ànd koog waxtu wat yow moom it waajibun lu war la ma dikri ànd ak fàttaliku ga sëñ bi mi ngi ci gée julliwul tàkkusaan julliwul timis te gee jot na mu fàttaliku loolu na jëkk a julli tàkkusaan teg ca timis soog a julli gee waaw léegi nag dafa wax ne na néew maanaam bu fekkee li nga bàyyi ci ay julli bariwul waaye lu néew loolu nu mu toll sëñ bi ni wal yasiru lu néew loolu arba'u salawaatin ñeenti julli la fa adnaa mbaa lu koy yées ñeenti julli moom nga war a julli mooy ñett ak witiyew wala ñeent ak witiyew waaw bu ko defee kon da ngay jëkk a julli ñeenti julli yooyee ca gannaaw toftalil niñ toppantee ba noppi julli gii jot nga doog koo julli waaw masalan ki julli woon suba tusbaar tàkkusaan timis gee jot xel mi dem ci nafay suba teg ci tusbaar teg ci tàkkusaan teg ci timis soog a julli gee bu dee tusbaar la woon ak tàkkusaan ak timis li te gee jot na julli tusbaar teg ci tàkkusaan teg ci timis soog a julli gee misaal mu njëkk met kaza te mooy bu fekkente ni tàkkusaan la woon ak timis it na julli tàkkusaan ak timis soog a julli gee mi jot waaw bu dee timis rek la julli wóolin te gee jot na julli timis soog a julli gee
moo tax mu ne bu fekkee bariwul na jëkke julli ya njëkk soog a andi julli gi nga xam ne moom jot na moo tax muy wax ne wal yasiru lu néew loolu 4 salawaatin ñeenti julli la fa adnaa mbaa lu ko yées lu ko matul waaw waman kaanat mu ni képp koo xam ne nekk na alayhi mu leeral wax ji alayhi di war ko képp koo xam ne daf ko war 4 salawaatin ñeenti julli fa aqalla mbaa lu ko gën a néew sallaaha na julli leen qabla al xaadirati la njëkk muy julli wa teew kon wax ji ñu doon wax a ngi noonu yépp bu fekkee ñeenti julli la mbaa lu ko yées na leen julli ba noppi sooga julli gi teew waaw gi teew nag mooy gée gi dañ ko misaal ci gée waaye weneen waxtu wu mënoon a teew wu mu doon nit noonu lay demee mu ni waaw damay julli tisbaar takkusaan timis sooga julli gée waaw su fekkee su ma ko defee waxtu gée wi dana génn nag waaw mu ne wala xaraja donte nar naa génn waaye donte dafay génn boo ko defee waxtu julli gi teew sax defal loolu waaw sëñ bi nag ni waye juusu dana dagan maanaam kon nga fay ko moom itam waaw fay ko fayal tisbaar fay takkusaan fay timis fay géegi tam waaw moo gën nga ni naa xaaral ma julli géegi ci waxtu wi balaa waxtu wi génn te tourné fay yële mu juutu déedéet wala xaraja waqtuha mu ne way juusu dana dagan alqadaa u fay julli fii kulli waqtin ci waxtu yépp moom waaw waxtu wa jant bay fenk ak wa muy soog wa imaam bay xutbaak waxtu yépp fay julli moom waxtu wu mu mën a doon mën nga ko def su fekkente ni charte yay daje jàpp gaak bërëb yu laab yaak ñoom si daje nañ boobaa